diggante Bakary ak soxna si di Yaay Daba xaajub ñaareel bi jàmmarloo bu metti fit waa ngi rekk ni ndënduk xare Bakary xaarul fajar gi dafa daw wutali dëkk ba buntu néeg bu nekk mu fëgg ko di yuuxu ci kaw musiba gi mu gis waaye kenn gëmu ko Yaay Daba loolu mënul nekk ci ñenn jigéen ñi jaaxle moonu daan dundal at yi yépp di kàddu yu góor ña ak di jax seen bopp nan la jigéen bu oyof baax lool te tabe mane nekk noo xóor waaye ci biir lëndëm gi as góor su màggat jóg taxaw Sëriñ Usmaan moo mag ci dëkk bi